La ilaha illallah. La ilaha illallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد ستر معائبي وكان لي ونصره. سبحانه ربا كريما جاد لي بما لشكره قد خاده. فهو الذي جعل حسن الأدب يخفي جهالة وخبح النسب. وقص أهل العلم والآداب بالفوز بالثواب والصواب. ثم الصلاة بالسلام الراقي على الذي ارتقى على البراق سيدنا الداعي إلى الخلاح بأحسن الآداب في الأخلاق محمد وآله السباق وصحبه الحاوين فضل الباقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki biir réew biti réew seenub donga Moustapha Guèye bu daara yaatal xam-xam moo fas yéene ñëw waxtaan ak yéen lu jëm ci daara yaatal xam-xam jooju nga xam ni daara la woon joo xam ne dañ ko créé ci réseaux sociaux yi muy loo xam ne virtuel la taxoon nag mooy gis gi nu gis réer gi yaatu ci àddina lool ba nga gis mu kàllaf moo xam ne ci lislaam la gën a àddina ba am ñeent fukki at te du tax mu peeg ay farataam noonu mu amee nag ci ndaw ñi ci mag ñi laamee itam ci lenn ci doomi soxna yeeg ñëpp rek ba ci ñi yor ay poste yoo xam ne dañ leen koo dénk ngir àddina bi nu seetaanee micro territoire yi ñu ci faral di def di laaj nit ñi ci seen diine nga xam ne réew mi nee na juróom-ñeent fukki téeméer boo jël juróom-ñeent fukki yaa yu tegal ay jullit lañu téewul sooy laaj téeméer bu ne lu mat juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent duñ ca xam seeni farata loolu nag yemuñu woon ci naqarlu gi rek waaye dañoo wax ni ginnaaw léegi jumtukaayu jàngikaay yaatu na nan fexe liñ jot a jàng kus néew ci téere yi jàngale farata ak tawxiid ak yi jàngale melokaan wu rafet muy tasawuf ñu jëm koo bokk ak àddina bi tijji benn groupe nag boo xam ni dañ ko tijji mu nekk mu baasaratan ngir ñëpp rek gratuite nit ñi tàbbeendoo ci nag intégré groupe bi groupe whatsapp boobu ba nga xam ni ca bis ba la fees ndax booba whatsapp mu ngi yem ci juróomi téeméeri nit ak juróom fukk ñu tijji ñaareelu groupe mu fees ñu tijji ñetteelu groupe mu fees ñu am xalaatu mujjee tijji telegram boole ko ci ngir moom fees ga gaawul te am na ñoo xam ne moo leen gënal daara yaatal xam-xam ci wolof nag lañ ko tuddee woon la tax mooy bariwaa na sax ñu jiitu doon jàngale waaye day mel ne li yokkatloo nit ñi bañ ñàkk sawar mooy jàngale ma day wéete wolof ba nga xam ne baat yu baree bari day mujj raw te ndeke baat yooyu mooy seeni farata dégg kuy wax ni fara idul wudu yi sab'atun fekk moom li ko gënaloo nag mooy nga wax ko ni ko jàpp yi ci mënta ñàkk nga xam ne da caa war faw juróom-ñaar lay doon tàmbalee ko nag soo yéenee jàppal benn nga noonu raxasuk kanam ci lay bokk raxasuk loxo ba ci conco yi ci la bokk masa yóbbu ba ci la bokk delloo si ba nag moom sunna la waaye yóbbu ba ci lay bokk raxas tànk maanaam nu mel noonu xeetu njàngalin woowu loolu mooy yaatal xam-xam ci wolof li tax ñu jël baatu yaatal xam-xam nag ci wolof mooy gëm na ni xam-xam des ko tasaare waaye dañ koy yaatal ndax ne loo tasaare boo ko bëggee dajalewaat sonn waaye yaatal xam-xam ci wolof ñoom ñooñ nag bi nu sosee daara yooyu daara yi mujj na yokk ba àgg ci lu mat juróom-ñetti daara yi ni jànge majalis nga xam ne téere yi sëñ bi lañ tàmbulee jàng tasawudu sixaar def ko nangami bind téeméeri bind ak lu topp téeméeri bind ak juróom benn fukki bind yu tofal leçon yi biñ ko xoolee loolu la doon ba mu jeexee ginnaaw groupe bi dañ koo tëj nga xam ne ñi ci biir groupe bi ñoom jàng rek la ñuy def bis bu ne leçon rek la ñuy jot waaye mbooloo mu toll noonu boo bàyyee kenn ku ne dugal photo wala mu dugal vocal mën naa tax ñu bari ñu bëggoon a jàng mujjee yokkat bàyyi moo tax dañ ko tëjee noo xam ne admin yi joxe bind bi rek ñooy mën a dugg waaye keroog bi bind bi àggee nag téereb tasawudu sixaar bi mu jeexee ban ko tijjee diisoo ñoo bari nag ñu gis ni mu leen intéressé lool ban mujjee wax ni buñ sañoon ngeen jëlal ñu téere boo xam ne dañuy dimbali ci farata yi ak sunna yi ndax dese nañ ko lool ñu jël jawharun nafis itam jàng ko ndax xam nga téere boobu juróom-ñaar téeméeri bayit la yu tofal sëñ bi bind ko ci lépp fiq rek nga xam ne moom fiq rek la ko beral
sëñ bi yaatal ci téere boo xam si Abdurahman al Akhdari yi moo ko defoon. sëñ bi woyaat ko haza wa innani saraftu ghammi haza wa innani saraftu hammi li haqdi nasri akhdari al xarmi li kay yakuna tuhfatan li kulli man arada hifzuhu min abna'i zaman. sëñ bi bindaat ko nag way ko la tax nag mooy ngir waye gën a gaaw a mokkal. téere boobu itam ñu topp ko di ko jàng ba mu am ñaar téeméeri bind ak lu topp téere ba jeex ñu del ci waat jàng Tazawudu Subaan ngir ñetti wasi diine yi Sëñ Tuubaa jàngale woon ci Tazawudu Sixaar muy tawxiid ak fiq ak tasawuf moom la ca boolewaat jàngalewaat ko fa waaye gën koo yaatal muy buntu malaayika yi nañ leen ni gëmee ñaata la ñuy gëm ci ñoom amuñu ab lim waaye am na ci fukk yoo xam ne faaw nga gëm leen mooy li tàmbalee ci Jibril Mikail ba nam àggee ci Malik ak Ridwaan. yonent yi nañ lañ leen di gëmee ndax ci ponki gëm yàlla lañ bokk. ñu gëm ni yonent nit rek lay doon waaye day am yu mu làmboo yoo xam ni mën naa mu am ci nit bañ ci am waaye ab yonent moom faaw mu am ca mooy siddiqun amaanatun ak tablix mooy dëggu ak jotal ak gu wóor. ñu jàng itam seeni melokaan ak loo xam si yàlla lañ ci musal naam daañ tawat waaye yenn xeetu tawat yu leen dal tawat ju ñuy daw wala tawat ji wàlle wala yu ni mel. jàng buntu yonent yi ban ci jógee jàng waaw mooy yonent yi jàng yomal xiyaam jàng dogal yi ginnaaw ba nga xamee ni njëkk na noo jàng sunu boroom loo xam ni faw moo cay war ci ay sifa muy isruna waajibaat yooyu ñuy wax di xudratu iradatu ilmun xayaatun samun basarun kalaamun yu ni mel. wujud xidam baqaau muxaalafat li xawaadis qiyaam bi nafsi waxdaaniya xudratun iradatun ilmun xayaatun samun basarun kalaamun yooyu soo ko booleeg maani yi di xaadiru muridu aalimu xayyun samiun basirun ñaar fukk la yoo xam ne dañ leen koy wax ci wolof itam ban man koo takk xam ne ndekete lii mooy ñaar fukk yi nga xam ne nee nañu bu ko jullit bi xamee ci sunu borom nam ko xamee rafet na. ñu jàngaat yeneen ñaar fukk ya nga xam ni bu ñaar fukk yi saxee day dàq yee nga xam ne yooyu kon yu jomb ci sunu borom la bokk ci nag ñàkk ak sosoog nuru mindéef ak yooyu. loolu daal la moo doon solo si muy nit ñi xam leen yàlla gàll ndax léeg-léeg ñu góorgóorlu ci àddina loo xam ni buñ ko xamee itam dañuy xam bàcc mooy buñ ko xamee itam duñ ko jëfandikoo wala loo xam ne si itam jariñu ñu lu bari waaye ñu ñàkk ci waxtu. kon daal daara yaatal xam-xam lu mel nii moo taxoon mu jóg ba mu jeexalee Tazawudu Subaan boobu nag dafa dal téereem Nahju Xadaa il Haaj muy téere teggin nga xam ne jamono yi réew mi ku ko jaayoon luy yar am ndaw ay ndaw lu leen yar bootul réew mi jënd ko ndax ndekete suñu réew moo gis ab yar rek ci gën. buñ ko defee nañ noppal police noppal àttekat yi noppal wéyjur yi noppal état noppal kilifa yi noppal ñëpp. sëñ bi bindoon ci loo xam ne lu doy a jàpp la muy téere boo xam ni sa digganteeg sa bopp teggin sa digganteeg sa bopp teggin sa digganteeg sa morom teggin yërmande sa digganteeg koo mag teggin wegeel sa digganteeg ku la mag ak melokaani nit ku baax ci jotaay ci àndaale ci lekk ci tëdd ci toog ci nekk ci biir mbooloo ak lépp sëñ bi indiwaale ko fa. kon nag biñ ci saxee nag ñetti at yoo xam ne ñu ngi ci jàng ak jàngale la ca yéeme nag mooy ña ca bokk ñëpp mënuñoo xamante ndax kenn ku ne daa cliquer lien bi rek tàbbi si loolu virtuel la waaye teewul mbooloo ma mat na ay junni yoo xam si takku nañu ci biir àddina bi maanaam fépp ci àddina bi. ñoom ñooñu nag ñoo dox ba seen ñetteelu at ñu xalaata def am ndaje mu njëkk moo xam ni dañ koo bëgg a def see fii Thiès le 18 janvier 2025 waaye nag njariñ li buñ sañoon ñëpp jot ci xam ne lu mel nii ñu ngi koy def moo waraloon jéego yi bi nu amee xalaatu def suñu première rencontre ngir coiffer mbooloo mi structuré ko statué ko mu doon mbooloo moo xam ni fondation yaatal xam-xam lay tudd ngir mën a taxaw ci yenn wàll diine yi mën a yëngu ci li ñuy tuddee taawun mooy social ngir daaray alxuraan yeeg néew ju doole yeeg dëkk yi sori yeeg ngir fenn fu ci nekk lu mu ci man mu def ko moo xam lamp yu muy taal la ci ay gox yu ko soxlawoo wala solaire yu mu leen installé la wala teen yu mu leen di gasal la nu man di ci laablu ak di ci naan wala basang yu muy may daara yi la diñ ko jàppale ci njàng mi wala daara wala wanag yu mu leen di tabaxal wala mbaar yu ni toog di jàng wala jàppale gum leen jàppale ci ak dund loolu ñu xalaat ne ñun mbooloo moomu daañ ko man
moo tax sunu bis boobu nga xam ne moom la ñuy daje fii naam dana am conférence dana am exposition ci wàllu daara ji muy kàddug daara ji loolu dinaa ci ñëw dana am itam waxtaan ak assemblée générale boo xam ni waxtaan ak assemblée générale bi day jëm ci lan mooy taawun lan mooy fondation lan mooy action yi nga xam ne fondation mën na koo def. La ilaha illallah. La ilaha illallah.